القلبين في جوفه Darsu TV جعل أزواجكم اللائي mbokk yi seen chaîne bu bees tàq muy Darsu TV di leen gunge di leen andi lépp loo xamante ne bii seen mbiru diine la. أبناءكم أبناء yow mu bëgg a gunge sa diine aboneel fii ci Darsu TV moo lay jox lépp loo xamante ne bii njëriñ la ci sa diine commentéeral te abonné te partagé. فإن لم تعلموا آباء أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم كالداعي العدوان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baal xaq te di leen baal di ñaan yàlla sunu borom mu bari jéggal jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi suñu xalifa général tabarakallah ku ci mel ni suñu sëriñ Cheikh Seydi Aboubacar Sy xalifa Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko baal xaq te di ko baal di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér am boole suñu xalifa général yi fa tabarakallah bu ko defee bu ngeen ñu gisee rek ñu mu mel ne ñu ngi waajal suñu tafsir bi nga xam ne moom la ñu fas yéene amal fii ci Mbour ci quartier sant yàlla fa tabarakallahu nga xam ne suñu sëriñ suñu imam Cheikh Seydi Mouhamadou Mukhtar Sy moom moo ñu koy amal incha allah kon mbokk yi bu ko defee ngeen xam ne waxtu bi jot na mu mel ne daaw ci la ñu tëjoon li nga xam ne moom mooy suñu kaamil alquran te ren incha allahu rabbi ñu fas yéene tàmbali ak yéen ci baqara alif lam baada audu billahi min alshaytan arrajim bismillahi rahmani rahim alif lam min dalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladina yuminuna bilghaybi wa yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladina yuminuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bilakhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum muflihun incha allahu rabbi foofu la ñu ànd ak sunu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadou Mukhtar Sy fii ci quartier sant yàlla ci mosquée bi ci daara ji incha allahu rabbi ànd ko ak suñu mbokk ndongo daara yëpp seen site bii di Darsu TV incha allahu rabbi moo leen ci ànd incha allahu rabbi ba à la fin li nga xam ne moom moo di tafsir alquran bi ñu ngi ñaan yàlla defal ñu ak dégg incha allahu rabbi ak topp jëf di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp jàmm di siyaara ñëpp di baal àq ñëpp fa tabarakallahu di ànd ak suñu partenaire nga xam ne mooy yàlla kéeman fa tabarakallahu yàlla kéeman di garab boo xam ne bu am solo la bu am solo lool fa tabarakallahu Seex Umar Kebe di ko jaay fa tabarakallahu moo ngi nekk fële ca Tëngéej fa tabarakallahu bu ko defee nguur gi am na ko fi nekk di sëriñ daam fa tabarakallahu moom it soo leen bëggee jot moom Cheikh Omar Kebe da ko jot ci numéro bi 77 794 97 68 77 794 97 68 soo ko bëggee def moom Cheikh Omar Kebe fa tabarakallahu sëriñ daam mi nga xam ne moom moo nekk fii ci Mbour soo ko bëggee def ko defee ci numéro bi nga xam ne mooy 77 981 20 42 77 981 20 42 fa tabarakallahu moom la ñuy ànd ak incha allahu rabbi ak suñu site bii di Darsu TV fa tabarakallahu moom bu ngeen ci li nga xam ne mooy tafsir alquran bi nga xam ne moom lañ fas yéene amal fii ci Mbour ci mosquée bi ci daara ji fa tabarakallahu quartier sant yàlla ki ñu koy defal nee naa mooy suñu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadou Mukhtar Sy fa tabarakallahu ñu ngi nuyu ñëpp di baal xaq ñëpp di ziyaare ñëpp fa tabarakallahu wa tawfiq billahi al-azim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi Darsu TV dina leeral lépp lu lëndëmoon ci diine kon nag man mii de abonné naa. yàlla ku la woo na buur dëggeet ku la ñaan am. yàllaay buur di borom waaye yàllaay karim gannaaw ba ñu ko gëstoo càmbar ko seet ko muy garab gu mucc ayib gu baax lool ci wér gu yaramu doomu aadama seen mbokkum taalibe Cheikh Omar Kebe yàllaay karim indil leen ko ginnaaw bi ñu ko mooñee alxuraan ak ay secret yu doy waar yu fi mag ñi bàyyi woon garabu yàllaay karim nag dafay faj siti hémorroïde góor gu tële góor guy gaaw a daanu ci sëy fatiguement général ndigg luy métti tànk yuy métti gis-gis bu leerul garabu yàllaay karim dafay joxe appétit maanaam yow mi nga xamante ni da ngay ñàkk a lekk foo toll boo jëfandikoo garab gii di yàllaay karim di nga lekk comme ni nga ko bëggee yéen jigéen ñi nga xam ne da ngeen di gis régal muy faral di métti bu ngeen jëfandikoo garab gii di yàllaay karim yàlla dina leen tàkkaleeg moom ci kàttanu yàlla dafay faj tamit estomac di reesal ñam yow mi nga xam ne da ngay bëgg a nelaw mu tëla garabu yàllaay karim baax na ca lool ak yeneeni feebar yoo xamante ni dafay faral di nekk ci biir yaramu doomu aadama seen garabu yàllaay karim nag yow mi nga xamante ni da nga koo yittewoo jokkoo ak sa mbokkum taaliba Cheikh Omar Kebe yàllaay karim fële ca Tëngéej Rufisque ca jumaay Daaru Rahman téléphone 77 794 97 68. yàlla bëgg laak sopp laak taxoo di safoo la bu ko am